asalaamaaleykum wa rahmatullah sama gars yi nuyu naa leen ziar leen képp ku bëggee Mbecté Mi TV ñu ngi lay nuyu di lay ziar baax a baax di nuyu site internet bi yëpp ñu leen nuyu yéen ñëpp di leen ziar tey dañ la andi loon une nouvelle vidéo mooy naka ngay def ba lire sa message te ba lire message jàmm te du ko xam nit envoyé la message nga lire message am te du ko xam naka ngay def ba def ko c'est simple da ngay ñëw nga bës trois traits yi ci kaw ngay gis trois traits yi ci kaw ngay bës léegi boo ko bësee di nga jël suñu bind GB settings foofu ngay bës ci kaw bu nekk ci kaw noonu suñu bind GB settings foofu ngay bës daal dugg léegi boo ñëwee da ngay bës fii ci kaw ok léegi boo ñëwee bu ci kaw da ngay ñëw nga bës fii ngeen gis nii ma laal nii foofu ngay bës ok léegi comme nu ma ko marqué nii da ngay marqué bi ci kaw ak ñett yi ni ma ko marqué ni ma ko marqué ba pare moo tax yii nii kase ngeen di marqué léegi nga génnaat nga duggaat ci bii nga marqué tamit lii yëpp tuuf lépp ngay marqué léegi nga génnaat duggaat ci bii tamit marqué lii yëpp boo ci marqué mën nga lire message am mais moom du xam ne yow lire nga ko du affiché ne lire nga message am di leen jaajëfal di leen wax ngeen di continuer di abonné ci Mbecté Mi TV jaa ngeen jëf